du président de la République yaa ngi ci palais de la République résidence du président de la République bi nga xam ne mooy demeure service situé dans la quartier Dakar plateau capitale du Sénégal construit en 1902 wis ma dépale waxoon naa yaa ko tuddi mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AOF Léopold Sédar Senghor Diatta 1964 Abdou Diouf 82 Abdoulaye 2012 Macky Sall depuis 2012 mu nekk fi ñëwaat fi ñu arani xam ci woote ba ko président de la République ko la waro fa lay woote salaamaaleykum allo yow dama Ndiaye yow toog ci marché bi ba léegi sa doom jël ci porte chambre ba léegi amul ku ko laab nga yàgg ci marché bi rek toog nga war ñëw laaj sa doom président Macky Sall di xam naa ni te li gën a avion la gën a neex boo ci duggee lu ne lekk gu ne ngay lekk ay mboto xeeg allo Pabaloum salaamaaleykum Pabaloum allo dama ne yow ay waxi lekk ta nga woote fi wala ay waxi lan standard man maa ngi lay dégg waxal lan moo waral sa woote gaaw bala ma lay coupé yow dama lay coupé léegi dootuma la may nga ne fi di développé ak yow dootuma ko def waxal lan moo waral sa woote lan la loolu de tey la ma saab kon pale bi dañoo coupé courant pale bi nopp daloote na président dañ koo coupé pale bi xanaa daa yéex a fay ah mani daa yéex a fay Pabloum président de buñ ko coupé mooy réew ba tas na Pabloum waaye mbas mi nag daa jàpp ñu bari ma ne kii standard mani maa ngi lay dégg yaa ngi may dégg waaw waa kay léegi mbas mi feebar bi ñan lañ ko jox ñan ñoo koy saytu ministre de la santé ministre de la santé de la santé ministre de la santé waaw foofu de président def na fi erreur ministre bu yor wàllu santé pd tous foo ko rafara pd barafon nga jox koy feebar lii kay tax yéen a ngi soog a wax lii tax waxuma la ay santé de waxuma la santé SANTE ak santé bi santé kay mooy pd tous foo ko ra ak ginte warima bu Abdou Diouf seulement dinaa la jege maase loolu kay santé la léegi kay loolu nag wax dëgg yàlla fu mu nekk wax dëgg yàlla feebar bi dana doy waar dafa waroon a xool jël benn ministre de la tudde ministre de la faj mu nekk ministre boo xam ne ci wérgu yaram bi ci day yëngu di faj guddi di faj bëccëg waaye boo jëlee ministre buy santé nga jox ko am paj kay xam nga ni loolu kay wax dëgg yàlla mënut a nekk na ko changé wala mu jox ma ko ndax man wàllu pajum olof yàlla defal na ma ci dara gis nga fi mu ne mbas mi nii wax nii gis nga boo jëfee ay reeni xay wala mbuumum saab wala nga jël dee nga maam sungu fat lay duus jaxase ko jël dee nga maam yaari xobi daqaar xooj ko xam nga wexaay googu xam nga corona bëggul loo wax boo ko joxee nit bu ko naan ni sëqat saak yëpp lay ànd doon ni ko dindi ko ba mu set mu wet pa rek dem doxi soxlaam noonu la mag ñi daan faje Pabloum nga ni Pabloum mu ni man sa kàddu gu mujj man tàyyi naa dootuma fi nekk di benn lanteeg yow di yuuxu bay bëgg ree du ma ko def léegi sa kàddu gu mujj lan la sa dernier mot lan la maanaam sa dernier mot ci at mi lan la lu may mujj a wax waaw lu may mujj a wax mooy ministre de la santé kenn du jël dégg nga maam wàllu wér-gu-yaram di ko jox kuy santé na wut ministre de la faj koo xam ni day faj bu ko defee kooku di faj ñu wér wala bu dul loolu mu fal ma ko man maa ngi ak samay ren ak samay sunguf bu ko defee président bu ma ko joxee mu jox ko malade yi mani woy ma Pabaloum daanu wér ñibbi seen Pabaloum idée la de mani dama ni yaa ngi may dégg idée la de est-ce que yaa ngi may dégg nga ni est-ce que mani boo mënoon a faj sa nopp yooyu da nga fexe noo ko sécurité di dégg bu baax dama ni votre correspondant ne peut être joint pour le moment, veuillez appeler ultérieurement. Coupé naa la. laaj ma Pape Sylla ba mu coupé naa la corona de maa ko faj.